La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Ram. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tu Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tu Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Ram. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Ram. Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Njàmme borom daaru. Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Ram. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rabbi. Njàmme borom daaru la ilaha illallah. Barke borom daaru. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu santat yàlla beneen yoon dool ci liñ ko santoon di ñaanal Serigne Aliou Cissé yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér ak mboolem njabootu Cheikh Moussa gi yëpp di fàttali ñëpp rek ne plateau bi li ko waral mooy ñetti fan ci weeru koor bi nga xamante ne moom ngay dégg taalibe Cheikh Moussa yi di wax naan ci la njàmbe doonee rasul mu nekk mbir mu rëy ci taalibe Cheikh Moussa ba nga xamante ne saa yu ñëwee ñuy dajee Cambérène di ko màggal ku fa jotewul fa nga nekk nga màggalee ko fa ren yàlla dogal réew mi am nu mu doxee ba mu waral nañ ko daan defee wuñ ko waral it ñu dajee fii ngir amal plateau ci ndigalal kilifa yi ngir waxtaanee kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak wooteem bu rëy boobu nga xamante ne moom la doon wax naan laaj leen ma yàlla ma xamal leen yàlla ñu bokk jaamu yàlla ëllëg yawmal qiyaam yàlla fay ma fay leen ñu ànd ceeg média yi lu ci mel ni Ndiamé TV ak daaru ca kanam ak ñeneen ak ñeneen plateau bi nag ñu ngi ci ànd ak suñu buntu suñu sëriñ suñu magum taalibe ñu bokk wasila di Seydina Aliou Cissé muy sëriñ Seet Diagne ku ne xam na ko ci kër Cheikh Moussa ci ak pas-pasam ci ak aqidam maanaam ci léppam loo nga xamante ne luy jëmale wooteb Cheikh Moussa bi ca kanam la mu nga ca
ku ko déggul it xam nga ko wala ku ko xamul it dégg nga ko moo nekk nii ci sama càmmooy ma koy ndokkeel di ko ziyaare di ko jox wàccuwaayam bu wér waaye it ànd ceeg ki nekk ci sama ndeyjoor muy Serigne Abdou Khader di doom ci Baye Ibrahima Cissé ku ne xamoon na ko moom it ci yoonu Cheikh Moussa taalibe Cheikh Moussa bu mag la woon moom it nekk ko nga xamante ne kuy bay waaram la ci toolu Cheikh Moussa bi di jàmbaar di suñu magum taalibe di suñu magum bopp moom it ñu ngi koy ziyaara di ko jox wàccuwaayam di leen ndokkeel di leen dalal bu baax ci plateau bi dañuy wax rek ne Serigne Cheikh Diagne ñu ngi lay jox kàddu gi di la bàyyeeg mbokki taalibe yi nga nuyoog ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala xalif général de Mouride yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér li mu yéene liggéeyal Serigne Touba yàlla may ko kattan mu liggéey ko ba mu noppi ba lu paase njortam di ñaan itamit Cheikh Alaaji Keba mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moussa yàlla bàyyi ko fi mu am fanu gudd ak wér gi yaram sunu sang Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne nag moom la ñu yàlla booleet fii ci Dakar ñu ngi ñaan moom itam mu yàgg fi lool te wér yàlla may ko kattan ba mu wéel ab liggéeyam ci barke Yonent bi barke Cheikhul Khadim di nuyu itam waa plateau bi comme ni nga ko waxee yow mi ak Sëñ Abdou Khadir ak mboolem Ndiamé TV ak Daaru ca kanam ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi wax ñëpp ne leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah di kàddu yi am solo nuyoo bi nga xamante ne mooy nuyoo bi lislaam nuyoo bi nga xamante ne képp ku yéene sa morom jàmm moom nga koy jox muy asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nit ñu ngi la koy delloo di la wax ne waaleykum salaam wa rahmatullah di wax rek sëñ Abdou Khader ñu ngi lay bàyyee kàddu gi yow tamit nga nuyoo mbokki taalibe yi bismillah. bismillah alhamdulillahi alwaahidi alqahar alaziz alxafar mukawiru llayli ala nnaar taskiratan li ulil albaab ama baxdu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduun mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu tey ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér naka noonu dañ koy ñaanalee kilifaam gi nga xam ne moom la teg Saalum mu féete fa nekk jawrinam ju mat jawrin di Cheikh Alxaaji Keba Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te may ko wér ak mboolem njabootuk Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak mboolem taalibe yi naka noonu ñu ngi siyaar mboolem ñi teew ci plateau bi ak ñi yor liggéey bi di ci jiital suñu rakk ji nga xam ne moom lañ fi fekk comme ni mu ko waxee Sëriñ Kaasa Njaay di suñu rakk di suñu mbokk taalibe di suñu lépp di am kontante bu baax ci lii nga xam ne ci lañ ko fekk di ci bég lool te di ko ñaanal yàlla def ko mag te doole leeral xam-xam bi wéral cër yi bu baax a baax doole te may ko xewal yu dal xelam ñu gën a mën a ngoy ci jaamu yàlla ak liggéey bii nga xam ne moom lañu maamam bàyyee di ziyaare sëñ Saïd Diagne di ko xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci cosaanu yoonu yàlla yi ñuy wax nga xam ne benn kuréel la ci biir ëttub Sëriñ Tuubaa ñoom ñii nag ci fànn gi ñu féete ci Kër Cheikh Moussa ñu bokk ñoo xam ne dañoo bokk ci cosaan la te ba léegi seen pas-pas mosuñoo yokkat mosuñoo des ginnaaw kon buñ bokkee ak moom plateau bi ci bis bii di bis bu tedd nga xam ne ci
ca ñoom la tàmbale woon sax ca Njaañeen ñu bokkaat kon nekkaat tey jii bokk ak moom liggéey bi dañ ci sant bu baax tey gërëm di ko ñaanal moom it ak mboolem njaboot Njaañeen saa borom dool leen fi yàggal te may leen wér bi jaay Cheikh Moussa ci barke weer bu tedd bi ci barke bis bu màgg bi ci ñun. macha allah sëñ Abdou Khader kàddu yi am na solo nuyoo gi yal na ko yàlla jotal ci bépp mboolem jullit di wax ne rek sëriñ Saint Diagne xanaa ñu jox la kàddu gi yow mi nga xamante ne bis bi su masaana teew ku ne xam na yitt yi ngi ciy def sa sëriñ Alioune Cissé di sama sëriñ daan ko jiite ba léegi it moo koy jiite yàlla dogal ren nañ ko daan defee wuñ ko ndax xam naa ne ku la gën a xam programme ñetti fan yu weeru koor amul ku la gën a xamit la waral ñetti fan yu weeru koor amul ñu bëggoon la laaj nga baaxee ñu ci ñetti fan yu weeru koor woowu loo nga xamante ne dana mën a dimbali jaam ñi ci ñi ko xam mu dolli ci ñoom ñi ko xamut mu xamal leen ñu ngi lay jox kàddu gi. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Kassa Ndiaye laaj nga lu mat a laaj ndax bépp mbir boo xam ne xam-xam moo ko war a diriger xam ca dara du ca wàññi dara xanaa da koy yokk te mbooloo moo gis ñu dajee di jëf dara dana ca am ñu ko xam naam waaye dana ca am ñoo xam ne duñ ko xam lay waral nag ña ko xamutoon xam ko ñi ko xam gën koo xam mooy ñu di ko waxtaanee di wax lu ci jëm ak lu ci jëmut ñetti fanu koor nag xam ngeen ne weer wi mu am dafa doy sëkk ci màggaay muy sahru Ramadan nga xam ne weer boobule comme ni ma koy waxee alasi unsila fi alquran uddan li naas ci la alquran wàcc di njub goo xam ne ñaalul ku dul nit ñi su ko defee Cheikh Moussa yàlla dottil ko ci ngëneel toujours damay wax ne lu gën ak lu baax suñ àndee lu gën mooy nekk imam te Cheikh Moussa yàlla daf ko jox ngëneel ban ngëneel mooy kalimatu laa ilaha illallahu ci ñetti fan ci weeru koor comme ni ñu ko doon waxee ne xéewal gi yàlla jox ma te jaarale ko suma sang ba Serigne Touba mu ma dikkee ci ñetti fan ci weeru koor ci jamono boo xam ne sax dafa fekk sama yaram xaw a sutaate waaye naka mu ko ma ko jox rek sama xel lim njëkk a daj mooy nan lay def ba def ko ci jaami yàlla yi pour mu yaatu ndax ñëpp mën a mucc mu ne ca noona laa woote ay nit ñu ñëw ba dajee ma gis koo xam ne wóoluwuma denc ci moom secret kon mbir mu ne bu amee saay rek am na baatin ba ma ko defee ma ne kon na ngeen dellu ba suba ba ñu delloo la ma ragaloon ci kooku ci suba ga nee na sëriñ bi de dafa tawatoon bay bàttale parce que day waaj a dem mu ne mu ngoog looloo taxoon bi ma ko gisee ma far renvoyé jotaay ba ne leen dellu leen ba suba mu mel ni nag sunu texeeg te ak ëllëg sunu cër te ak ëllëg ci yoonu si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàlla mu ngi ñu ko jagleel ci ñetti fani koor ci bootu gu ñu bootu ci sunu gannaaw sang bu ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom day bis boobule amuñu luñ ko fayee amuñu it luñ ko njukkalee saa su ne dañuy jéem pour lu ñu mën a njukkalee bis boobu ndokkal ci Cheikh Moussa ndokkel gu wér ngir lan nim ci jot kenn mosul jot ci kaw suuf lu ko gën du tey jii ñu nekk du ëllëg ga ñu jëm du démb ki paase woon parce que benn kalima la ci jot comme ni ma ko waxee woon te mooy baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne yàlla nee na yonent bi mooy gën lépp looy wax yow ak yonent yi la jiitu woon kon mooy sunu taxawaay ci màggal bisu ñetti fani koor gii ñu bëgg nag fu waay mën a nekk sa xel dem ci nga di ko màggal rikwaay jox ko wàccuwaayu lislaam bu ko jox beneen wàccuwaay jox ko wàccuwaayu lislaam ngir yàlla parce que lislaam kese la Cheikh Moussa lislaam la woote gànjaru lislaam la dund moom la dund ba xëy jógee fi lii daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko teel a sànni léegi balaa ñuy continuer xóotal ci biir waxtaan wi. ak sa Serigne Cheikh Diagne
ñu ngi lay ndokkeelaat beneen yoon di wax ne kàddu yi am na solo leeral nga ne ñetti fan yu weeru koor dara waralu ko lu xam-xam bi nga xamante ne yàlla jox na ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mu jaar ci sangam ba Xaadim Rasul loolu rek a waral lii li nga xamante ne moo di ñetti fan yu weeru koor ndax lim ko dikkee ci ñetti fan yu weeru koor leeral nga it ne ñetti fan yu weeru koor du dara lu dul lislaam te lislaam moom la yàlla di fay ci àdduna moom la yàlla fay ci ilaaxara kon ñu déggee ci ne Cheikh Moussa dafa yore woon li gën muy kalimatu laa ilaha illallah macha allah kàddu yi am na solo lool xam naa dañuy dikk ci sëñ Abdou Khader dégg nañ bu baax suñu sëriñ Seet Jaañ li mu wax ci ñetti fan yu weeru koor li mu wax ci kalimatu laa ilaha illallah li mu wax ci lislaam ñu bëggoon a xam rek laa ilaha illallah moomu nga xamante ne am na góor yàlla bu ko doon yëkkati sànq soo koy dégg dafay mel ne dafa am lu muy def ci jàmm kon mu mel ne kalimatu laa ilaha illallah dafa am lu mu làmboo ba tax fu ñu koy tuddee ki nga xamante ne da koy dund am lu muy yëg ñu bëggoon a xam laa ilaha illallah moomu lan lay def ci jàmm bi ak ki koy dund buñ ko tuddee nam koy yëgee lu waral loolu. alhamdulilah sëñ Kaasa laaj bi am na solo sëriñ Seet fi nga daanelee am na solo ñu ngi jaajëfalaat bu baax ci leeral yi ci bis bi nga xam ne ci lañ toll. waaw ni mu ko waxee ki doon yëkkati léegi mbokk taalibe bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax kàddu gi dëgër na dëggu na waaye lim doon yëkkatee ko toll te mooy li nga wax noonu li muy def ci laa ilaha illallah nag leeral ba yomb na yombut muñ ne yomb na ci xam ko mooy buñ xoolee ña fa jiitu woon rek ña ca gën ca la ñu nekkoon loola képp la ña ca yées itam mooy ña ko joxoon ginnaaw kon suñ xoolee foofu rek xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj kan moo gën ci Màkka ñan ñoo ci gën mu daan ne su fekkente ne ci wàllu ngëneel la ci ñi jiitu ci yonent yi walla su fekkente ne ci wàllu ñi gën xëy na xissa bi day gudd ñi gën ci nga xam ne ñooy waa Màkka ci boppam ci wàllu dëkkuwaay dëkkin su fekkee foofa la ñu ne ko waaw mu ne leen giiru Xuraysin ña nga xam ne ba ñu nekkee ay jaayil nangooguñu dugg ci lislaam ñooy ña ca gënoon a jub ñooñee bañ àndee dugg ci lislaam nangu kalimatu laa ilaha illallah di ko dund di ko tudd di ko dund boole ko gëstu sariya di ko dund ñooñee ñooy ñi ci gën loola suñ ko xoolee ba léegi moo nekk ci biir lislaam ndax damay faral di wax ne nit léeg-léeg islaam dana jiitu ci moom imaan islaam day jiitu nit day jiitu ci nit imaan suñu ko waxee mooy nit ki mën naa dugg ci lislaam te fekk duggewut ca pas-pasu dëggu bi mu duggee lan lañ koy njëkk a waxloo mooy laa ilaha illallah wax googa mu ko wax bu ca yemee mën naa yaafus lool su ko saxalee imaan fekk ko ca kon laa ilaha illallah mooy liy defar nit mooy liy yéwénal dundam ci àdduna ak ci alaaxira ndax nit balaa muy mat dëgg-dëgg day yegg ci tolluwaayu
al iman ci ñetti xaaj yi nga xam ne moom la ñu wax yaqin ilmul yaqin waaye xaqul yaqin nga gis na kon al iman nekk ko rek nekk jëmm ji ñu mën ko koo seedeel doyut waaye su yeggee ci ilmul yaqin ba tey doyut ndax tey ki dem Makka ñëw nettali la ne la dem naa Makka indi yóbbal jox la muy niñ ko baaxoo defee benn kaala walla ci bu njëkk niñ daan def wan la yoo xam ne dañ ci def ay dessin nga xam ne booba toog na li sa melugul nii ñu ko daan wax bu yet xawma voilà nga seetaan ko gis Makka gëm nga xam nga bu baax ne Makka am na ndax gis nga misaal yi bokkul ak ki dem ba jàkkaarloo Kaaba gi jógee fa dem ci barab yépp wër ko bu ci nekk mu ñëw mën laa détaayal ne la nii ak nii kon xelmul yaqin ñëw na waaye xaqul yaqin moo gën a wér laa ilaha illallah nag noonu lay def jullit ci biir lislaam kon ñu ngi xam ne kon laa ilaha illallah mooy li nga xam ne mooy matale nit ca lam doon wala ca la ko yàlla di xaar loolu nag moom la mag ña xam dondee ci sallallahu alayhi wa sallam ba yegsi fii ñu yegsi ba Cheikh Moussa mi jot ci radiyallahu anhu ba nàmpal ci ñi nekkoon ak ñoom ñooña di ko wéyal di ko doxal ba mu yegsi ci ñun ñi ba ci tutànk yi kon daal bu ñuy leeral ne laa ilaha illallah lan lay def ci nit mooy yóbbu nit ki ci yëg-yëgub dëggi-dëggi ab jullit boo xam ne muy wéet am lu muy seexlu muy wéttaliku am lu muy bëgg te lépp nag ci bëggug yàlla lay jëm waaye lépp lu muy seexlu it ci lu yàlla araamal lay jëm ci mu wéet ak ci mu wéttaliku kon sëriñ la boo xam ne buñ ko doon jëmmal dañ naan sëriñ la boo xam ne fu nit ki taqoo ak moom mu am ku ko naan bàyyil ak ku ko naan tereel ñoo yem ci ku koy tere ak ku koy digal ñoo yem ci moom mu leen di gis ak mu ñàkk leen di gis fu mu toll lam war a def bu jotee yëg-yëg boobu moo koy posé mu def ko lam war a sori bu ko jegee it yëg-yëg boobu moo koy posé ci mu seexlu ko ci kem kàttanam ñuy jéggalu bu baax incha allah sëñ Abdou Khadir kàddu yi am na solo leeral gi nga leeral ci kalimatu laa ilaha illallah it am na solo ndax bu ñu déggee sax wane nga ne laa ilaha illallah mooy defar nit moo koy jox mu texe àdduna ak ilaaxira saxoo kaa tudd gannaaw ba nga ciy xalaat gannaaw ba nga ciy dund wane nga ne laa ilaha illallah lu dul moom moo la gën ku ci jàpp mooy sa texe àdduna ak ilaaxira macha allah am na solo lool ci kàddu gi dañuy delloo kàddu gi suñu kilifa sëriñ Saïd Diagne di ko laaj rek ne ana ban sëriñ mooy ki nga xamante ne moom la taalibe bi war a jublu ndax suñu xoolee ci àdduna léegi réeraange gi bari na lool ñuy mbuboowoo sëriñ bari na lool ñuy mbuboowoo seeni baay bari na lool ñuy mbuboowoo seeni maam bari na lool waaye it nit ñi nga xamante ne namm nañoo dem ci yàlla te xamuñ fuñ jëm ñooñ ñu ngi leen di réeral ñu bëggoon a xam sëriñ bi nga xamante ne dafa war a tarbiya jaam jébbal boroomam naka la war a jikkowoo naka la war a mën a mel ba ëllëg ku ko gis xam ne kii mooy waaja nga mën caa jàpp pour mu yóbbu la fa mu yegg. alhamdulilah jërëjëf laaj nga lu mat a laaj ndax mboolem peuple Sénégal su fekkee téeméer lañ mën nga ne juróom-ñeent fukki yépp dañuy wër sëriñ boobu am yitte ci moom lool am yéene ci moom lool am ci moom pas-pas am ci moom cawarte kenn ku nekk am na boo ci am jàpp ne moom la mu mel ni nag loolu dal ñu kenn ku ne jàpp ne bi nga am moom la te fekk na xëy na du moom
li ko def mooy dañ cee xalaatut wala xamuñ ci lu bari liñ ci xam mooy aadaal ko moo tax may wax ne taalibeeb aada ak taalibeeb cosaan duñ benn. taalibeeb aada mooy ban mooy koo xam ne dafa gis baayam àndoon ak genn kilifa rek mu ñëw sof ca wàllam ànd ak moom. taalibeeb cosaan mooy ban mooy bi nga xam ne dafa xool ki ko war a yóbbu ci yàlla mu laaj ko yàlla directement te di ko déglu ci yàlla kooku moo bëgg a delloo boppam ci cosaan. cosaan Sénégal yow boo xalaatee bu baax waxoon naa ko ci plateau démb bi nga nekkee tout tànk gane àddina dañoo woo génn góor gu màgg gu ñuy wax imaam mu ñëw am lum la déey jox law tur góor gu màgg googu mooy imaam moo ñëw nodd ci sa nopp ndeyjoor li xam ci sa nopp càmmeñ wax la li la fi indi wala boog li ñu fi indi te bàyyi ñu fi te mooy wa maa xalaqtul jinna wal ins illaa liya'buduun bi nga ñëwee semaine rek nga fi am ñu ñëw ne ñun nag laa ilaha illallah allahu akbar ashadu anna muhammad rasulullah moo ñu fi indi kon nag sa turangoog bis boo jógee dalal ci loolu moo ñu fi indi te moo ñu fi bàyyi ñu dox tuuti nga am juróom-ñaari at sa way jur bu baax wa wamat la yóbbale ci geneen góor goo xam ne gii bam la fay yóbbu ndab lu set wecc nga dara nekku ci yow xamoo dara lu dul sa ndey ak sa baay daanaka góor googu sukk di liggéey ci yow di liggéey ci yow di liggéey ci yow ba la nekkoon ci moom mu def ko ci yow ba nga wattu alxuraan wala nga xam ci lu baree bari mën a sujjoot xabla ak baada yow yaa delluwaat sa kër baay góor googu am na résultat saa yuñ la laajee faatihatul kitaab nga tari saa wuñ la laajee hadis nga wax saa wuñ la laajee ponk islam nga wax loolu lépp yaa ngi ko jëlee ci sëñ daara bi nga xam ne moom nga àndaloon bu dee yàlla dafa la nattoo nga dem ci professeur moom itamit kasaalika naka noonu ca nga jaar ba li professeur xamoon mu def ko ci yow ba nga yëg ne def nañ ko ci yow kon ñii ñaar kenn ku ci nekk def na effort ci sa dundu àddina bi ba nga xamee ci loo xam ne xamuloo ko woon léegi nag nga jëlaat sa bopp xam ne am na ku la moom parce que yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wabtaghuu ilayhi al-wasiila door la digal wa jaahiduu fi sabiilihi la'allakum tuflihuun door a ñëw ca kanam léegi nag su fekkee moo la motivé ba nga job di uti loolu waaye yow kii xalaat loolu yaa ngi xalaat mais am na koo xam ne loolu lépp xalaat ko daf ne man daal yoonu murit ma neex wala tijaan ma neex rek ñaari naawir da wala jébbalu ji naa yoonam néew ca la ca des te fekk nag noonu la waroon a demee yow yaa ñëwaat bii yoon bàyyi omatu la nijaay omatu la yaay omatu la yaa omat sa bopp ñëw ci góor gu tedd nga ne ko dama bëgg nga may ma wirda mu ne la salaatul fatiha waaw suba ngoon nangam lii lim bi nga commencé moom jàngalu la salaatul fatiha de ci sëñ daara nga mokkalee salaatul fatiha door a ñëw ci moom defagul dara bu ko naw parce que jàngalu la salaatul fatiha yaa ngi ko jëlee ci sëñ daara wala yaa ngi ko jëlee ci ustaas kon ñooñu seen liggéey peut-être moo des ci yow waaye lan mooy salaatu fatiha ak kan moo war a jëfandikoo salaatu fatiha ak ban njeexital moo nekk ci biir salaatu fatiha da nga ko war a xam door a dal ci tool bi moom nag loolu mooy résultat moom mooy liggéeyam ci la war a liggéey su fekkee da nga ñëw nag yow jël sa bopp jox koo xam ne da nga ko ne dama ñëw aslamtu lillahi rabbil alamin dama la jox sama bopp ngir yàlla kon moom itam war naa solu daalam womat la ba ne la xaa anta wa rabbuka sa borom a ngi foofu la door a war a mën a door a wàccoo ak yow wante su fekkee ni ki nag yàlla def na yooyu yëpp lijjanti woo ko di woy sama sëriñ rek ñu ne waaw nga nekk ca la nga nekk déwén ca na nga meloon la la fekk déwén jéeg ca na nga meloon la la fekk déwénaatu jéeg ca na nga meloon la la fekk ba nga xëy màggat su nit waxee loo xam ne lii ci yoon wi la bokk nga ne ko xaw ma ko fekk da nga ko gëstuwutoon pour xam ko jéem a xam ci yoon wi dara daf la itteelutoon turu bokk naa ci yoon wi rek mooy li la xam ne moo la itteel te mbir képp koo xam ne kii nekk na ca bëgg ci njiit war na xam njiit lii muy ut kan la war a doon su fekkee ni bëgg na am résultat bu baax war na settental ki nga xam ne moom la war a àndat xam nga borom mursid daf ñu waxoon yashabu sayxan aarifal masalik
ñu ne ko mu ne yaqi fi tariqihil maalik waaye yuskiru lahu isaraahu wa yusal abda ilal mawla maanaam soo wuti ànd na boo xam ne bii dafa xam soobuwaay yi te daf lay fegal yoonu xalkande waaye soo ko gisee rek fàttaliku yàlla waru leen am foofu ba tey du doy war naa la yóbbu ci xadara boo xam ne dootoo mës a fàtte yàlla parce que wa yusal abda ilal mawla mooy indi loolu mooy tax ba dootoo fàtte yàlla mukk ci àddina kon Sénégal ak àddina bi képp koo xam ne kii gëm nga ne ku war a xam yàlla ku war a yegg ci yàlla nga booy utal sëriñ bu xam yàlla bu yegg ci yàlla te man caa yeggale jaam su fekkee amuloo ko da ngay dagg doo yegg ci yàlla mukk te feegi yeggaloo ci yàlla da nga am bokkaale yàlla kon loolu lay tontu ci kàddu bi nga ma laaj ci diggante sëriñ akub taalibe ki mu war a ut def ko muy sëriñam sëriñ duut ki la neex waaye ki neex yàlla la ki neex yàlla nag yàlla dana ko jox ci xam-xam loo xam ne bis boo ko làqee rek nekk saalihiina moo tax ma wax ne yoon a ngi nii woo xam ne ku ci jaarut doo am xam-xam bii xam-xam a ngi nii boo xam ne ku ko xamul doo am pas-pas bii yoonu tasawuf ku ko jaarul doo xam maarifatu billaa ku ko xamul doo am tawxiid mukk fokk nga jaar ci yoonu tawxiid yoonu tasawuf xam maarifatu billaa door a àgg ci am pas-pasu tawxiid wéetal yàlla yi ñett moom ku mu dajew ci yow ku ci tegul sa tànk soo ne xam nga xamoo soo ne am nga it amoo asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Serigne Saïd Diagne ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi am solo yi ci leeral gi nga xamante ne leeral nga ko jaam ñi ci ana ban sëriñ moom la ñu war a dëgmal ana ban sëriñ moo jar a jox sa bopp ci xam-xam. ci lépp loo nga xamante ne lu lay yeggal la ci yàlla leeral nga it ne sëriñ daal mooy ki nga xamante ne moo lay jëlee ci lëndëm yóbbu la ci leer mooy ki nga xamante ne moo lay xamal loo xamutoon moo lay yeggale foo yeggutoon di kàddu yi am solo di wax rek ne sëñ Abdou Khader suñu dégloo suñu sëriñ sëñ Saïd mu mel ne wax na lu am solo ci sëriñ kon taalibe bi nga xamante ne daf doon wut sëriñ bu baax ba dajeek sëriñ bu baax doon wut ko yeggal ci yàlla ba dajeek ko yeggal ci yàlla dafa réer ñàkk xam ba dajeek ko xamal taalibe boobu su xamee li mu war a xam yan jikko la war a jikkowoo ndax moom dafa war a sax ci def lu ko neex te naan yàlla la walla dafa war a sax ci jaamu yàlla wala dafa war a def li nga xamante ne xam yàlla ñàkk a def ay digleem wala dafa war a xam yàlla def ay digleem wala mooy ki nga xamante ne day nekk fu ko neex bu naan sàngara jotee mu naan sàngara bu tox jotee mu tox te dëkk ci xam naa yàlla lépp yàlla ndax taalibe bi nga xamante ne da doon wut sëriñ bu baax ba am ko ndax noonu la war a jikkoo wala déet. tabaarakallah sëñ Kaasa jërëjëf laaj bi am na solo lool. waaw kooku de liñ koy njëkk a wax mooy fam jóge woon ba uti sëriñ jaruloon mu fay jóge ndax mu toogaan faa gënoon ci moom ndax bu ëllëgee mu am lay ndax lay wa mooy xaw ma ndax ki jóg xam lu ji ba noppi delluwaat ca réer ga nga xam ne moo ko taxoon a jóg xam lu ji mu desoon ca réer gaa gënoon ca moom ndax bu ëllëgee mu am lay wa mooy xaw ma woon waaye ki dem uti xam-xam ba xam ba noppi delluwaat ca réer gam jóge woon uti xam-xam kooko de waliansu billah yàlla nañ ci yàlla musal ñi xam ne yàlla duñ ko toppee nu la neex dañ koy toppee ni ko neex kon ki xamul di toppee yàlla na ko neex moom kooko layam mooy xaw ma waaye ki xam ba noppi di def la ko neex te bu ñu waxee mu ne lépp yàlla la déedéet lépp du yàlla loolu dañ ko leeral li tax ñu wax loolu mooy yàlla ak meloom
yàlla ak jëfam. buñ ne yàlla ak ñu ne bokkaale ñëw na waaye boo ne yàlla ak meloom du bokkaale de yàlla ak jëfam du bokkaale loolu jàngale la. su ko defee nag ci biir meloom woowu ci la la melale bëgg nga melal ci biir jëfam joojee ci la xaajalee na la lii lépp sama jëf la lii lépp samay xewal la lii ci laay gërëmee ku ma gërëm lii ci laay xarabee ku ma xarab suñ demee ci alif lam mim ba naasi digle ak tere dige ak tëkku kon loolu moo tax ñuy uti xam-xam kon kooku ki nga xam ne da caa yem rekk ci jàng alxuraan jooju gëstu xam-xamum njàng segam moo seexlu loolu te moom kooke kat ñemewut a taxaw ne xam naa yàlla ñemewut a taxaw ne gis naa yàlla yow mi ne gis naa yàlla xam naa yàlla gis naa yàlla nga sañ a nuur ci loole loolu de yàlla nañu ci yàlla musal loolu de Cheikh Moussa jegewu ko woon ñim àndal jegewuñ ko woon waaw bëggoon nañoo xam nag ku ko mel ak ku ko xam ngir nga xam leen ba mën a génn ca loola waaw ndax ñoom wàccuñ fi woon ngir ñi deferu dañ fee wàccoon ngir ñi réer ñu gindi leen defar leen kon képp koo xam ne yaa ngi woote loolu te nekk ci loolee na nga xam ne yow ñàkkoon a am sëriñ wala ñàkkoon a xam li ji moo gënoon ci yow sëriñ nag ki nga xam ne ñëw nga jox ko sa bopp la ca gën te njëkk ca mooy gannaaw boo yeesalee sa pas-pas ci moom nga dékk ko sab nopp nañu ko Sëriñ Tuubaa digale woon ci waajur soo ñëwaatee ci sëriñ gannaaw aslamtu nafsi loola moo cay toppaat ndax bi nga ñëwee ci sëriñ bi ne ko aslamtu nafsi lillaahi rabbil alamin loo ca teg loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi loola war na laa jural foo mën a nekk soo bëggee def safaan ba jotaay boobu day war a teewaat ci yow donte ka jàkkaarloo ak sëriñ bi su jotaay boobu teewaatee ci yow rek xam nga sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ñëw ne ko dama bëgg nga digal ma mu ne ko boo demee nga bàyyi fen mu ñëwaat ne ko dama bëgg nga digal ma mu ne ko boo demee nga bàyyi fen mu ñëwaat wax ko lool mu digalaat ko même chose lan la jural waa ji daan na naan sàngara daan na def lépp bépp xeeti tere lislaam di tere waaye bàyyi fen googa sallallahu alayhi wasallam wax ko moo ko jural mu bàyyi yooyu yépp ci lan bi mu demee ba xam ne bu naanee sàngara bu ñëwee ci kanam sang bi mu laaj ko mbaa dangaa naan sàngara bu ne ko déedéet fen nga te kon def na la ko sallallahu alayhi wasallam tere woon su njaalowee su ñëwee mu laaj ko mu wax ko safaan ba def na lam ko tere woon te bëggul a def lu waroog li ko sang bi digal lu mu laal rek xalaat ne bu tewee ci kanam sang bi mu bàyyi lool kon bàyyi benn kàddu googa képp ci la ko sallallahu alayhi wasallam defere loolee du ci kooka la yem borom xam-xam yi dañuy wax ne bépp masala boo jàng ñu ne diw lañ ko waxoon keroog ba nga ko jàngee ca nga tàbbi nga ca loolee yemut ci kooka képp ku ko dégg rek loola wàcc na ci yow lii la ab sëriñ daal taxawaayam mooy taxawaayu sallallahu alayhi wasallam du ko ëpp du ko yées ab taalibe taxawaayam ci sëriñam mooy taxawaayu sahaaba yi Ababacar Omar Ali Usmaan waaye mooy taxawaayu sëriñ Touba cib sëriñ waaye taxawaayu taalibe ci sëriñ bi mooy taxawaayu Seex Ibra ak ñamu njaboote ñëpp loolu daal
mooy tontu bi ci gàttal. ak sa sëñ Abdou Khadir kàddu yi am na solo te it leer na ci taalibe bi nga xamante ne dafa dajeek sëriñ bu mu doon wër di waaja ba mu xamal ko li mat a xam ni mu war a mel ak ki nga xamante ne it dafa caa jóge ko mel naka neex ñu déggee ci ne taalibe bi daal dafa war a diir nopp sëriñam gannaaw bu mu jébaloo di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem comme que daja naag waa ji su dégloo ay ndigalam di ko def yeddaa ngi du ko ca fekk su xoolee ay tereem bàyyi ko ku ko ci jànni it du ko ca fekk kon daal ñu bàyyi wàcc xel bu baax ñun taalibe yi ci kàddu yi ñu jéem a doxee ni Cheikh Moussa bëggee woon te bañ a doxee ni mu bañee woon alhamdulilah sant nañ la bu baax ci kàddu yi am na solo lool suñu sëriñ sañ seet ñu delloo waat la kàddu gi rek xanaa di la laaj ne yow mi nga xamante ne fekkee woon nga jamonoy Cheikh Moussa fekkee it jamono yi nga xamante ne ci lañ toll yal na yàlla yokk sa fan nga gis démb gis tey ñi àndoon ak Cheikh Moussa ni ñu meloon gis tey it ñi uyoo woon ni Cheikh Moussa lañ àndal ni ñu mel ci ñu baax ak safaan ndax mbooloo mu nekk dana am ñu baax dana am ñu dëng te Cheikh Moussa daan wax ne ëllëg ku ma yeb ci sama taalibe nga ma yebee ñu lay wax rek pour nga leeralal ñu Cheikh Moussa moomu moom moo nekkoon ban façon nit boo nga xamante ne noonu la doon dundeek jaam ñi ngir ñun ñii di ay ndaw nekk ci toolam mën a xam naka la ñuy toppantee ak fan la ñuy teg suñu tànk. alhamdulilah. jërëjëf sëriñ bi xam naa damay waxaat li sëñ Abdou Khadir waxoon yomb na jafe na wante koo xam ne géej la itam booy wax ci moom da ngay wax la nga xam. Cheikh Moussa kenn du nattable jullit la woon wala déet waaye Cheikh Moussa kenn du nattable woon murit la wala leneen Cheikh Moussa doomu soxna la jullit piir la murit saadix la ba pare nag nekkoon koo xam ne mosta nangu saahiram weddi baatinam Cheikh Moussa mosta nangu saahiram weddi baatinam looloo taxoon muy wax ne ku ma yab ci taalibe nga ma yebee képp ku xamoon Cheikh Moussa dëgg xam nga ne makaarimul axlaax ci moom la dalee ci moom la yam ndax bépp jëf bu dafa rafet bépp jikko bu dafa rafet bépp doxalin bu dafa rafet dafa kimmili woon ci loxoom mu daan ci jëf ba ci jëf nag loo xam ne sax dañ daan wax ne lii du ko man ngir bëgg ñi mu ànda di leen yee mun a am fu ñu teg seeni bët am royukaay bu wér boo xam ne suñ fa jaaree duñu daanu ci saaxir duñu daanu ci baatin moo tax toujours ñu koy wax di ko waxaat suñu ko jamee wax ko lu ñaaw askanale ko rek ci ñun la waaye mosu cee teg tànkam Cheikh Moussa nit la koo xam ne xew yi nit ñi di dem nii da ko daan dem ba yow da ngay koy yërëm parce que mënatu ko te nangu ko bàyyi wàllu njëriñ Cheikh Moussa ku daan liggéey la waaye mosul mën a dajale dara maa ngi lay wax ne toolu sardin bi mu daan rosé saa yu mosaa ñor jamono bi mu daan ñor dafay fekk dépasse xaw a wàññeeku wante suñ ko wittaan dëkk bu nekk dafay solob saako ba mu fees ne yëtal ma imam ba soo demee nga ne ko sëriñ bi leen yónnee lii su ko defee nga takk sab saret teg ko ca yóbbu ko ca ba ca dëkk ba nga wàccee ko fa xàmmewut nag dëkku murit ak dëkku tijaan dëkk yi ko wër yépp la ko daan def te loolu saa yu ko mosaa def ba nit ñi xam ne dem na yóbbu bagage yi ca marché ba jaay na ko ba xaalis ñëw na ci loxoom balaa ëllëg ci heure bi mu ko indee boo ñëwee boo ko laajee $200 du la ko jox parce que séddale na ko nit ñi ba mu jeex tàkk ngir lan bëgg ànd ak jaamu yàlla pour jëriñ leen. Cheikh Moussa bañ lu bon yóbbu woon na ko ci bis xëy na ne araamal naa cigarette bés ni tey ab cigarette
xanaa ku xam ne kii bañ nga lu bon ba araamal ab cigarette nga xam ne ñooñ téere yi sax dañuy weeraan cigarette du xaraam dañ ko sib ak nangam moom daf ne daf ko xaraamal moom bu kenn tuxati kooku kon yaakaar naa ne nekkoon na nit koo xam ne doy na seetu pour nga liir sa bopp ndax da nga gis sa bopp ci biiram wala déet su fekkee xool nga sa bopp ci biiram gisoo sa bopp ci biiram xamal ne agseegu la ci moom suñ la ne yegsi nga ci moom it yegseegu la ci moom parce que ni yàlla teeye woon ba bëggul lenn lu teeyul noonu la Cheikh Moussa teeye woon ba bëggul lenn lu teeyul ndax képp koo xam ne kii ànd nga koo xam ne dafa teey ba bëggul lenn lu teeyul dem ak moom ba seppi lim gën a fonk jox la ci ndigal nga tàllal ko jàmm yàlla yi dama ne kooku ku jëmale lu teeyut ci moom da nga xam ne da ngay wax lu la neex waaye kaddu dëgg ittee la tut la su la kaddu dëgg itteelee da nga xam ne ku méngoo woon makaarimal axlaax la bu wér ndax loolu bu nekkulee ci nit ki du am kóolëre digganteem ak boromam ba mu koy jox lu rëy lii mu xam ne moom jàmm bu mos a tànn moom la lay jox te mooy laa ilaha illallah kon kooku taalibe bu ne war naa xam ne Cheikh Moussa suñ koy tënk ci jëf wala ñu koy tënk ci wax dañ naan ki mu doonoon mooy koo xam ne def lu baax bàyyi lu bon rek moo doon itteem moo taxoon bis mu xëy ne mosuma mooy yàlla wax ju doy waar ju naqaree dégg mu ne su fekkee mos na maa mooy yàlla yeewi soxna la su fekkee mos naa mooy yàlla weewi soxna la waaye bu dul loolu mosumaay mooy yàlla benn taalibeem bu ñuy wax sax seen xaabaan compte juróom fukki junne ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo génération woon ak moom lii mu wax ku ci am loo contesté ak lu mu ndaw ñool wax ma ko ma jox la juróom fukki junne ca yooyu jamono dund na fi ba dem na Cheikh Moussa dem na te kenn mosul ñëw seereel ko ne Cheikh Moussa mos naa xam ci moom mu jëf-jëf joo xam ne nañ cam mosut am kon kii jikko yoneen la yor jikkoy awliya kumala la yor kon nag ñun ñi ànd ak moom mooy suñu seetu mooy suñu waruwaay mooy suñu xoolukaay kilifa gi nga àndat su amee manquité parce que nit day manqué comme man ba des a xam kan mooy Cheikh Moussa dëgg-dëgg wala mu des a xam nan la Cheikh Moussa jikko woon dëgg déglul ñi nga xam ne ñu ngi wax ci jikko Cheikh Moussa li nga xam ne moom lañ ca xam te mooy li wér contraire loolu saa yoo ko déggee na la woon ne luñ formé la waaye du dëgg luñ formé la wax ko rek waaye du dëgg li ñuy wax nag ne nit koo xam ne boppam daf ko te moom bëgg na lu baax mu gàddaay boppam ñëw làq si boppam ci sa bopp dëgg-dëgg dimbale ko bu ko sànk dimbale ko mooy ki nga xam ne dafa mel ni man mënut ci njub dara seytaane not na ko ba tënk ko ba nga xam ne daanaka mënatul génn ci def lu bon dem defi lu baax waaye lu bon not na ko kon mu daw làqu si la waaye xeexal ak moom xeexal ak seytaane Cheikh Abdou Ngom Fatick dafa wax ne ñun bi ñuy ñëw ci Cheikh Moussa aw rab wu doon yéefar moo dëkkoon ci ñun daan ñu xiir ci ñu def lu bon daan ñu xiir ci ñu wax lu bon ak di ko jëfandikoo fu ñu mën a toll mais bi ñëwee Cheikh Moussa dafa xeex ak rab boobu ba dàq ko ba mu génn ñu complètement moom mu dugg ci suñu biir dëkk fa looloo tax dootuñu mën a def lu bon dootuñu mën a wax lu bon kii moo xam kan mooy Cheikh Moussa kii moo ma jàngale kan mooy Cheikh Moussa loolu nag mooy li am tey mooy li am toujours noonu la meloon ci noonu lañ ko xam ba kere ñu koy noppee gis kon daal lii mooy suñu ay kàddu ci képp koo xam ne kii taalibe Cheikh Moussa nga ne la wóor ne ki nga àndat bëggul ci lu bon dara mosu koo digle waaye mosul dëñ di ko tere ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ñu ne ko mu ne ta'muruna bil ma'ruf waaye nag wa tanhawna anil munkar nii la Cheikh Moussa doon dundee fii la tegoon ay tànkam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Saïd ñu ngi lay ndokkeelaat di la jaajëfal ci kàddu yu am solo yi ci leeral gi ñu leeral kan mooy Cheikh Moussa ak it ñi ko topp naka lañu war a mel xamal nga ñu ne Cheikh Moussa mooy jëmm joo nga xamante ne dimbale wante moo ko ñoroon waaye du dimbandikoo nit daraan am joxe te li nga am mu bàyyee ko ak yow koo koy Cheikh Moussa leeral nga ñu
lu am solo ci loolu leeral nga ñu ne it moom jëfam yëpp lu baax la woon lu sell la woon nit musu ko àkkisi ne moo def nangam ci lu uute ak sharia wala ci lu uute ak xaqiiqa te dañuy wax ne kon kooku rek mooy sëriñ bi nga xamante ne moo mat a topp wa man tafaqaha wa tasawufi maan fa huwa allasi xoqa lahu an yutaba sëriñ bi nga xamante ne dafa set wecc ci xaqiiqa set wecc ci sharia mooy sëriñ bi nga xamante ni moo mat a topp kon tey mën nañoo taxaw yëkkati suñu loxo ca kaw ne Cheikh Moussa mooy sëriñ bi mat a topp ndax moo jikkoo woon noonu moom ngay fekk muy sëriñ ba nga xamante ne du dimbali ko nit waaye dalay dimbali la ci alalam dimbali it ci sa texe kon koo koy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi di wax ne rek sëñ Abdou Khader yow it ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne rek ana yan kàddu ngay jël kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yu mujj ci ñaaxaate ci sama classe gi nga xamante ne dañoo dëng te wax ne Cheikh Moussa lañ gëm wax ne Cheikh Moussa lañ yaakaar wax na it ci toolu Cheikh Moussa lañ nekk ana yan kàddu nga ñuy dollee ñaax muy nekk say kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yi ñuy tëjee. waaw kay jërëjëfati ñu ngi delluwaat di sant bu baax xanaa kàddu yooyu lañ ciy wax rek mooy delluwaat ci liñ doon mooy lan li nga xam ne ci lañu Cheikh Moussa woo ci yoon wim ñu woo te ñu fekk ko ca muy yoonu murit woowu de dafa am ay sart te mënuñu koo génn ndax ay murit lañu damay wax ne mënoo doon murit te fekk nekkoo ab jullit mënoo doon Baay Faal fekk nekkoo ab jullit nekk ab murit soo ko nekk Baay Faal kon war nañu xam position bi ñu taxawee ci ñett yi te yoonu murit de dafa am ay sarta tarixa yépp am ay sarta ba ci yoonu murit wii sëriñ bi dafa wax ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sama yoon wi de saa borom bi yàlla dafa dogal mu dajale mboolem borom jamono yi ku ci nekk mu laaj la ban jamono nga soxla ku tëdd dëgg nee na ba mu yegsee ci man ma ne ko jamono ji mujj mu ne ma ndax xam nga jamono jooju ma ne ko jamono ju naqaree muccee la waaye jamono ju naqaree deferee la jamono ju naqaree rawee la mu ne ma ana lu tax nga xam loolu ba noppi di ko tànn sëriñ bi nee na ma ne ko damaa xam ne boo ma ci yóbboo bu ma wootee ñu wuyu ma ñaq loo leen ñu ñaq ma laaj leen ñu jox ma boole jox la nga tàbbal leen aljana loolu la ko indi wax jooja mooy sëñ Muhammadul Moxtaar Mbay moo fekk sëriñ bi ci gànnaar bi mu ñëwee fekk fa xiif bu méttee métti daan di sukk ci kanamu sëriñ bi daan ne ko man de jaaxal nga ma sëriñ bi ne ko bismillah mu daan ne ko maa nga jógee ca réew ma soo duggee kër Seex Ibra Faal mu nga mel ni tabaski soo duggee kër Seex Ibra Faati mi ngi mel ni tabaski ma ñëw fekk la fii ak xiif bu metti bii te xam naa ne lépp yow la sëñ bi ne ko sikkuut daan na ko te xéwal googu ngay wax de mi ngi mel ci man ni ku jël ab koppam dem tànq ko ci géej waaye ma leeral leen xiif googu ñu ne bismillah mu daan ne leen
xiif googu de lay sabab ba mooy sama borom nii la doxalee comme ni ma leen wax nii ci njëlbeen bi dafa dajale ñépp ñu war a moom jamono yépp laaj leen ku nekk man ma tànn jamono ji saa borom joxee ma ko noonu léegi nag su ëllëgee yowmal xiyaam ñetti ker a fa am benn ker gi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam ñoo koy keroo benn ker gi mbooleem ñu baax ñi yàlla gërëm ñi baax ñi góor yàlla yi ak ñi yàlla gërëm ñoo koy keroo benn ker gi ñi nga xam ne daan nañ saraxe te seen sarax ya baax ñoo koy keroo koo ci xam ne sa sarax baaxoon na mooy sarax boo xam ne yàlla rekk a taxoon nga di ko def ci mbaar moomu ngay keroo su fekkee baaxuloon mbaar ma day bëtt naaj wi sar ci sa kaw aywa mu ne su ko defee salaa salaam nee na ma bëgg a kabar di julli saa borom ne ma tey julli amu fi fii faya fi am biñ keroo ñu war a ronu ker yooyu yépp noppee saa borom daal ne aywa kon na ràmm mi commencé nee na sax ci biir lool salaa salaam dafay wax suñu borom ne ko jéggalal sama xeet wi jéggalal sama xeet wi saa borom daal di jéggal noo ak ña ca topp nee na mu daal di ne kon na ràmm mi commencé Ababacar mooy ñàkk a ràmm Usmaan Aliyun ñoom ñëpp ku ci nekk ràmm ba ràmmam jeex malaayika yi sax dañuy ràmm ndax li waral malaayika yi dañuy ràmm mooy yàlla du neenal jëf ju baax waa ahlul badarin ña ca doon nit daa di ràmm ñu tourné ci borom jamono yi Sëñ Tuubaa nee na bu ñu yeggee ci man ma yebal sa yéen ñii ni la ko waxee ma yebal leen yéen ñii ngeen taxaw di ràmm di ràmm di ràmm di ràmm ba ràmm mi xumm lool nee na yonent bi fuñ ma laalee rek mu ne déedéet bu mu jógagum nee na biñ ràmmoo ba ràmm mi xumm lool sallallahu alayhi wa sallam mooy jóg taxaw gëdd daan ne kii mooy Ahmadu kii mooy xaadimu rasul nee na fépp foo xam ne taxaw naa fa tagg ko kera sallallahu alayhi wa sallam dana fa jaaraat tudd ma waaye lam ca teg Sëñ Tuubaa mu ne su keregee képp koo xam ne man nga doon tuddoo soo ràmmuwut kenn na nga xam ne defaloo ma dara loolu la Sëñ Abdul Ahad radiyallahu doon firi ne di ko leeral ne gàcce mi ngi tàmbalee ci benn murit buy daagu di diggu ajana yóbbuwaale woo kenn fii la Seex Musaa taxawoon waaye fii lañ ko juree itam waaye fii lañ ko yare kon ñun nañu gëstu loolu xam ñoom li taxoon ñu teg seen tànk gannaaw bu seen mbaax matee ci fexe ba nit baax sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon Seydina Omar ne ko fexe ba benn nit baaxee ci yow da ko ne wallaahi fexe ba benn nit baaxee ci yow moo gën nga feesal àdduna bi ay gëléem yu xonq suñ ko doon wax tey ci jamono dañ naan moo gën nga feesal àdduna bi ay 4x4 yi gën a seer ndax ci jamono jooju gëléem moo gënoon a seer ci alal lii la ko waxoon kon ñoom dañoo toppoon kàddu yi sunu borom doon joxante ak sallallahu alayhi wasallam mooy li ma la wax ne bépp kàddu ndigal lu wàcc ñu ne la sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon diw kere bi mu yegsee ci yow nga dégg ko xamal ne tàbbi nga ci biir ñoom nii lañ doon doxee kon loolu rek lañ ciy dénkaane ñu xam ne kon daal ñun lii mooy li ñu war
ñu teg ñi suñu gët fas yéene na ko Cheikh Moussa waxee woon ku tedd ki Sëñ Tuubaa de sama sang ba jeego ba bar na gaaw na waaye fas na maa yéene fu mu teg tànkam ma teg fa sama tànk loola mooy jom ñun nag ci Cheikh Moussa lañ ko war a def waaye bàyyee nañu njaboot goo xam ne suñ xoolee ci ñoom doy nañ sëkk exemplaire ci tawhid tawhidu ilaahiya dama koy wax toujours soo leen xoolee ci zaahir da nga leen yërëm ci zaahir ci am-amu zaahir waaye fu mbooloom ndaje mu baax am rawatina kër Cheikh Moussa ñoo fay njëkk ñoo fay mujj duñ leen dajaleel paas duñ leen jox dara yoruñu ay waruwaay yu ko mel ak nangam ni seen morom mi sëriñ ñi fa ñu nekk ñoom nekkuñu foofu la ko waral mooy la ñu séqat ci ñoom loola moo ñor ba meññi ñu fas yéene koo ballal ba ñëpp jariñu ci kon ku nekk ci ñun na am jomu fas yéene caa witt waxuma sax toog muy wadd ngay for waaye na nga fas yéene witt ci loola bu naree kii nga suuxal mu meññi incha allah sukkaroon fi am kaddu yi am na solo lool xanaa ñu wax rek sëñ Saïd suñu sëriñ yan kaddu ngay tàggatoo ak jaamu yàlla yi mbokki taalibe yi alhamdulilah jërëjëf suñu kàddu yi tàggatoo xanaa di dénk sunu bopp di leen dénk njub dénk sunu bopp di leen dénk njub sunu waxee loolu mooy ñoom de àgg nañ ci xam-xam boo xam ne mooy xam-xam bi gën ci mbooleem xam-xam yi kon war nañoo jéem a teg seen tànk ci jëf yi xam ne mooy jëf yi gën ci mbooleem jëf yi wante xam li nga xam ne moo gën ci mbooleem lu nit di xam bàyyi ko fa gën a bon mbooleem képp ku gën a bon loolu de pertement wu xam-xam la lan la Sëriñ Tuubaa wax al ilmu in lam yufdi saxsan lil huda fa innahu yajuruhu ila rada xam-xam su la yóbbu ci njub rek yóbbu la ci xalkande yàlla buñ xalaku waliyaasu billah te nag damay wax ne su alquran waxee ne almujahidu man jaada nafsu fi saatillah arif billahi tax muy wax de parce que moo xam dëgg-dëgg xam jëmmi yàlla ji moo fekk yàlla foo xam ne ba mu ko gisee ñi mu koo xool sax sàkk di ko laal dafa daw fekk yàlla foo xam ne ba mu ko gisee teg ko loxo rek mooy xamem te fam kon nag bu ñu waru ñun ay nit lañ duñu mala bu ñu waru mukk bu ñu réer ci biir xam-xam nit su réer ci biir xam rek safara la jëm bu ñu réer ci biir xam-xam te loolu alxuraan wax noonu jaarkat piir mooy kii jaat ak bakkanam ci jëmmi yàlla ji loolu arif billaay moo ko xam parce que moo ko fekk ci masar yi may wax fi nga ko fekk daw sori ko parce que jalaal jooju ñi moo ko jege ak fi nga ko fekk tàllal sa loxo teg ko raay ko mbégte am ci yow lool fa tabarakallah kon nañ bàyyi xel loolu bu baax Sëñ Moussa fii la jaaroon de dugguloon ci gajj bi aw bay ci biir màndik nag su ca jogul bu kee koy reeree asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah sëñ Seyd kaddu yi tëj yi am na solo lool wallaay man sama yaram sax dafa daw ndax ñaari kaddu yi mujjee wax dafa xóot lool sax xanaa di leen sant di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla yàggal leen ci suñu kanam ba naal yi ngeen xamante ne am ngeen ko ci toolu Cheikh Moussa bi ngeen am ci lu kawi seen njortu di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bi moo xam Sidi la moo xam ñi nga xamante ne ñu ngi koy teewlu ñi nekk ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew yëpp ñu ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal sëriñ Alxaaji Keba Cissé mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal it sëriñ Aline Cissé yàlla yokku fanam mu gudd lool yàgg ñoo gunge te yàgg ànd ak moom yàlla may ko wér gi yaram ku sax dàkk daa iman ñu ngi bëgg ñëpp di ndokkeel ñëpp di wax ne lii lañ leen indiloon ci ñetti fani weeru koor ci fii nga xamante ne moo di Dakar ci ndigal kilifa yi di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu